kii jaamu mooy ku am soxla. ndax soxla kese ay ñaanloo nit déet ndaxte màggal yàlla ci ñaan nga koy defee te zikrallah fàttaliku yàlla ci ñaan nga koy defee. bi Yeesu fanaan ci kaw tund wa dafa doon fanaan di julli def salaat naka noonu bi ñu jàng ci alxuraan dañu gis ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak ay malaikayam dañu doon ñaanal yonante ba tax na jullit yi yépp dañu ko war a ñaanal. ba tey boo leen di ñaanal yonante bi di naan allahumma salli ala sayyidina muhammad wala ñu naan salli allahu alayhi wa sallam dañu naan yàlla moo ñaanal yonante ba. kon yàlla bu doon ñaanal yonante bi kan lay ñaanal. waaye naka noonu tey tafsir alxuraan comme ñaan bi maanaam salli bi ñu gis ci aaya bi mënul nekk ñaan ni ñu ñaane ni ñun ndaxte yàlla mënul ñaan ñu nit yi ñaane kon faaw mu am beneen maana buru loolu. kon c'est pas évident que ay soxla yàlla wala yonent bi ñoo koy ñaanloo. te yàlla amul soxla. wax nga dëgg yàlla soxlawul dara du ci lu muy sax wala leneen waaye nag terew mu di ko def comme lépp lu yàlla def yàlla soxlaw ci woon dara lépp lu muy sax soxla woon ci dara. kon yàlla dina jëf di wax te du ay soxla yoo tax ndax boo ne mi soxla rek ay ñaan. abukum ya'lam ixtiyaajaatikum qabla an tasaluhu. yàlla dafa xam sa ay soxla balaa nga di ko laaj. kon lu tax ñi di ko ñaanal bu dee yàlla xam na lu ñu nekk di ñaan ndaxte moom yàlla xam na ba noppi mi ngi dikkal jantam ci kaw ñu baax ak ñu bon yi maanaam ñu ñaanal ñu ñaanul ak tawam ci kaw ñu baax ak ñu bon yi ñu ñaan ak ñu ñaanul woon. kon yàlla moom soxlu woon ñaan pour mu di ko def dara te ñaan du tax mu di ko def. kon luy njëriñ ñaan budul wone lu nekk ci sunu biir maanaam su nekk ci sunu xel nekk ci sunu xalaat. kon boog bu dee ci ñaan nekk loo di wone yàlla loo xamante ni xamu ko woon waaye yaa ngi koy wane lu muy xam ba noppi du ay soxlam ñoo tax. kon laaj bu gënoon a am solo mooy kan lay wone ay mbiram bi muy ñaane. dafa doon wone xelam ak xolam ruuxu mi nekk ci moom te loolu lu jaadu la. am nañu benn exemple ci jabuura Daawuda. nii la xolam Daawuda di naan fa asqubu nafsi fil huzun sama xol maa ngi jeex ak tiis te xelam di ko dafal naan limaza anta qaybatun ya nafsi lu tax sa xol di yàqoo yaa mi sama bopp. ni xelam Daawuda di ñaanal boppam di waxtaanal boppam di dofal boppam di waraate boppam noonu la xelam Yeesu di ñaanal ruuxam ruuxu mii mu xamante ni muy ruuxu bàyyi bi toog ci gan gu nekk.